ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله بارك برم توبا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم على سلمة. asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci Dégage TV ndongal Abdoulaye Sy ndongal xasida yi ma leen di nuyu di siyaara di leen jox seen wàccuwaay fas yéene dikk yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi guddik juróomeel ga ci lañ toll. guddik juróomeel ga ku ci julli ñeenti rakkaan bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, sóoratu sarxi ñetti yoon, sóoratul ixlaas ñetti yoon. ñu baamu ko guddik juróomeel ga ku ci julli ñeenti rakkaan ñaari sëlmal la. rakkaan bu ci ne faatixatul kitaab la ci jàng benn yoon, sóoratu sarxi mooy alam nasrah ñetti yoon, sóoratul ixlaas mooy xul huwallaahu ahad ñetti yoon. mu ne ku def loolu mel na ne ko xaj junni yoon, xamra junni yoon. dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam te xaraf bu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ko dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am gërëmal yàlla. te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ci xeewu ba keroog bis penc ba. kon loolu mooy ñaari ñaan julli gi. kon ñu dikk ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala al muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati. mu ne kooku julli ku ko wax mel na ne ku saraxe lu suur nit. lu ñu tàggatu génn foofu ba beneen yoon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا مكرم الضيف جارا كان أو دارا يا ماحيا عن قديم قبل أو دارا.